Doors be. Laye Diarra et Dieyla ñoom ñaar nag temps yi yéen a ngi dégg rumeur yi nga xamante ni mu ngi am rumeur yoo xamante ni juste ay sos la ak bëgg a yàq nit ki ndax ci vidéo Laye Diarra bi laa njëkk a tombé mu dugal ko Instagram di expliquer benn waay boo xamante ni dafa jël image am comme ni ngeen ko gisee nii bon di ko jéem a menacé comme si dafa yor ay vidéo am yoo xamante ni da ciy def naka sudul noonu ba Laye Diarra def ci benn vidéo di ci leeral dama leen bàyyi ngeen seetaan vidéo Laye Diarra bi. asalaamaaleykum Sénégal maa ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm en fait dafa am benn affaire boo xam ne dama ko bëggoon suggérer si niveau Instagram ak li nga xam ni moom mooy compte Facebook yeeg yëpp que sénégalais yi ngeen def si attention bu baax. parce que am na ay numéro yoo xam ni dañuy capturer sa photo jël ko monter ko bu ñu ko monter def ci sexe wala dara yooyu laaj xaalis en général yi ñu koy def ñëpp peut-être que dañuy nekk 00229 ou autre mais fekk Sénégal la boo xam ni fii lay nekk di la gis di gis ni ngay avancer mu bëgg a diwine sa carrière wala dara. vidéo bu ñu monter ak vidéo bu mu monter wul neex na xam may lancer un appel à tous les influenceurs ñi nga xam ne Sénégal di leen jox bopp te di leen déglu te di amee seen i vidéo et tout ça. ñu faire très attention parce que man am na ku ma def lii jël sama vidéo bëgg ko publier ak yooyu di ma laaj xaalis di ma envoyer ay message tout le temps affaire demee et man comprendre ma sax nu mu demee parce que ku xam Laye Diarra dëgg wala mu xam fi ma yaroo wala fi ma juddoo xam ni man am na yoo xam ni man doxuma. loolu la Laye Diarra wax te li mu wax tamit lu am solo la ndax jamono ji ñu toll man mi nga xamante ni sax kenn xamuma. benn waay moo may ñëw woo moo xam jigéen la wala góor la donc menacé la wax la ni la ma ak say vidéo wala soit ñu fexe ba ngeen xamante moo xam Snapchat moo xam Instagram moo xam fu mën di doon ngeen joxante numéro tak mu naan la ay waa génnal sa Ablaye Ndiaye bi ñu def appel vidéo ngeen def ko mu capturer la wala laaj la xaalis nga bañ mu publier ko presque boo xoolee ñu bëri noonu lañ leen di jàppe ba jël seeni vidéo dugal ko ci yenn site yi nga xamante ni bëgguma ko tudd. beneen bi stop mooy Dieyla man ku ma apprécier la ndax bu dul dara ndaw si dafa gëm boppam mën li muy def aussi tamit kon su ma gisee benn mbaam moo xamante ni moom bàyyiwut kenn mën naa ni bu xamaloon sax ku gën a garaaw si ay nit lu mu ko xamal dina ko yoole wala mu def na ko sudul noonu jël ab vidéo boo xamante ni ndaw si d'après lu mu expliqué vidéo anniversaire am la nga dagg ko naan yor na ay vidéo yoo xamante ni lii ak nangam ak nangam pour lan loolu pour lan la quoi amul benn sens même bu fekkoon ne sax lu am na loolu vie privée am la te yaakaar naa doful dof boo xamante ni dina def na ko sudul noonu di ko filmer wala muy xamanteeg ñoo xamante ni xamuleen ndax bu dul dara moom ci li ma jàng si moom ku mën communiquer la ku gëm boppam la moom Dieyla te bu ko neexee bëggante am na si droit léegi lan moo tax vie privée jàmbur gars yi di ko lijjanti bay jël benn vidéo dagg ko dugal ko ba moom mu def sorti vidéo bi mu def sorti siraan ngeen ko mais ñi nga xam ne siraanu guñ ko siraan leen bu baax Dieyla lu ma si vidéo bi. salaamaaleykum àdduna salaamaaleykum waa Sénégal maa ngi nuyu ñëpp di nuyu képp koo xam ne rek soppee Dieyla nga amaana génn di wax sax du sama mënin waaye mbir am na fu muy toll faaw nga leeral parce que dama am ay wayjur dama am lu mu bëgg dama am famille depuis boobu ba léegi nag maa ngi dégg wax bu ñaaw bu nekk ñu teg ko sama der man Dieyla ku ma xam-xam ne doxuma ci lu dul fulla ak fayda ku ma xam-xam ne liggéey teral samay wayjur rek moo ma ñor te ku ma xam-xam ne tamit hôtel bu ma fa duggee liggéey moo ma fa duggal su ma paree jeex na vidéo bii nag ngeen gis sama anniversaire la ma jaar fa ñuy foo di kaf di reetaan et que ñëpp ñi ngi fa woon yaayam mi ngi fa woon
ay frère am ñi ngi fa woon sama sœur mi ngi fa woon ñëpp ñi ngi fa woon ki génnee vidéo bi nag daf ko génnee jël partie bi ko gën a intéressé roñe ko ndax lan ndax bëgg ma yàq waaye nag lépp lu ci war ñun dinañ ko def gars yi de grâce dama am famille dama am carrière te li ma bëgg li ma soxla tamit du lii li may ñaan yàlla mooy ngeen gunge ma soutenir ma ñaanal ma parce que am naa yéene boo xam ne bëgg naa yóbbu musique tamit fenn fi am naa yéene bi et que bëgg naa ko loolu rek laa leen di ñaan di jéggaluwaat ñëpp di jéggaluwaat tamit samay soppe di jéggalu képp koo xam ne rek gis nga vidéo bi neexu la di jéggalu samay soppe bu baax a baax jërë ngeen jëf. gars yi kon jeex na c'est-à-dire que nañu bàyyi di yàq nit ñi rawatina koo xamante ni yow yaa ngi si yoon di dem nit ñi nun la mën a faaxaagale pour jéem laa détruire yàq la dañ lay yàq vraiment ndaw si man dama ko maanaam kii daal dama ko gëm parce que ndaw la bu lay nettaloo fu mu jaar ba ak si fii tey mu am li mu am waaw nañ ko jàppale waaw buñ ko mënee mais bañ ci di dugal ci moom yoo xamante ne mooy loolu et puis ndaw la te staffam nañ ko gën a couvrir na am staff bu baax bu mature boo xamante ni dina ko mën a teg si axe ba benn faay loo xamante ne sax day am seen biir sax nit ñi di ko xam sax moom nañ def tuuba loolu sax du am ndax mbaam mi ko def kooku waxuma la tax mais jërul sax di xamanteel man balaa may bëgg a dee mu naan ay diw sama xarit la diw nangam te doo demee day wax lu ko neex rek amul sa ay xarit man sax dama nayoo tudd turam parce que dama xam ni jëriñul dara ci société bi lu dul détruire nit ñi yàq nit ñi ah mais sénégalais mooy fësal nit rek mooy def kuy ñëw di def lu bon rek ñu ñëw naan la waaye diw nangam alors que amuloo benn njëriñ ci société bi vraiment doy na waar laay jara comme ni mu ko waxee si vidéo bi rek ñu gën a moytu nit ki boo nekkee si yoon da ngay xam ñi lay dox di wut si ndax am ñoo xam ni baaxuñu di ñëw pour yàq te di ñëw pour jëm la soppe te loolu bu ko kenn may kenn ni mu dalee artistes yi noonu lay dalee man mi nga xam nit ordinaire la léeg-léeg kenn envoyé ma message sali patati patata du ma la sa faale su ma la xamul dama lay bloqué ndax ñi koy def je lance benn appel pour ñi xam ko ñi koy def ay sénégalais lañ dañuy ñëw nekk ay tubaab xam nga ñii ñi ngi Canada ñii ñi ngi si yeneen réew yi léegi nag boo nekkee benn dof di man ñoom taf ngeen xamante li lay njëkk a wax appel vidéo ñu def appel vidéo programmé seen benn nit boo xamante ni day def àllum neen muy taati neen yow nag boo def dof comme man da nga commencé génn sa bagage yi mu fekk ni capturé na la bu yàgg ngeen toog même pas 2 heures de temps mu dóor la affaire yi ne la aca jox ma xaalis nga bañ mu partagé te noonu leen jàppee gars yi yëpp kon yeewu leen gis nga bu ngeen xamee gisee numéro boo leen xamul bu leen ko jël ku leen di ko xamante ni yéen da leen gis si net bi nii rek ni waa lii ak nangam peut-être yi naan leen xoolal bu leen ko sax faale dee leen def ndànk dee leen xam bu baax ñi ngeen di waxal si internet bi gars yi loolu la woon aussi yéen tamit seen réaction si commentaire yi naka ngeen ko gisee affaire Laye Diarra bi ak Dieyla ñi nga xam ñi ngi doog a dugg ci chaîne bi bu ngeen seetaanee ba pare abonné bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo mun dugal ngeen